wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat. Mouhamadou Bassir ñu ngi lay nuyu ci turu sunu jëwriñ Sëriñ Abibu moom Cheikh Mouhamadoul Fadal ñu jëwriñu Touba ca kanam ak mboolem waa Touba ca kanam gépp ñu di la siyaare bu baax di nuyu Sëriñ Ousmane mi nga xam ne it mi ngi ci jataay bi ak Sëriñ Youssou Diop di jëwriñu Hizbut Tarqiyyah te ku jàmbaare tey jàpp ci liggéeyu Touba ca kanam moom ñu ngi koy nuyu bu baax jotti loo am nuyoo ak siyaare Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Touba di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér mboolem lépp lum naal yéene ko defal Sëriñ Touba mu defe ko na mu ko bëgg tañ ànd ko moom ci bàkk sëriñ bi di la ñaanal yow itam yow mi nga xam ne yaay jëwriñam mu fab liggéey bi teg ko sa loxo yàlla na la ci sunu borom defal ndam lu kawe sa njort yàlla mi aji sàmm ji di aji musal ji yàlla na la sàmm te musal la te aar la nga bañ a am menn ndog ci bàkk Sëriñ Touba li nga ciy sàkku di nga gëm Sëriñ Touba yàlla na nga ci dajeeg moom ginnaaw loolu nag jataay bi di jataay soññee ci Touba ca kanam ndax lii nga xam ne yëkkati nga ko teg ko ci sunu loxo wax ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha moo ko jox kuréelu Touba ca kanam mu toll ci 1 million ngir ñu jëmee ko ci liggéey bi ñu nekkoon muy ci mbënn mi muy waajtaayu màggal gu nga xam ne jege na ñu ngi ci te jàmp na te ndox ci dëkk bi bari na Touba ca kanam nekkoon ci doon ci jéem di ci nam nabi ci taw bu njëkk ba léegi ba ci taw yu mujj yi fan yi yëpp ñu ngi ci génne woon nañ ay som ngir jëmee ko ci waaye bu sëriñ bi yëkkatee lii nag teg ko ci loxol Touba ca kanam ne nañ ko ci jëmee loolu Touba ca kanam ab soññee la ko jàppee lii ak laxasaay gu ñu sëñ bi jox takkal na ko ngir nu gën a farlu gën a góorgóorlu gën a dem ca waaw loolu lañ ko jàppee loolu la ci noonu ndax sëriñ bi moom noo ko war a jox waru noo jox kon su yëkkatee ne lii def leen ko ci liggéey ba kon dafa xam ne liggéey bi ab liggéeyama moom lañ koy liggéeyal mu bëgg ñoo soññi ngir ñu bañ a taxaw bañ a geesu kon lii ak laxasaay rek lañ ko jàppee ñu ko ci sant bu baax nag ndax yëg na Touba ca kanam bàyyi na xel Touba ca kanam ci lépp ca ba mu tàmbalee ba agsi fii waaye nag jataay bii ak jëf ji gën na koo firndeel ndax su ne woon nii laa ko bëggee la woon ca compte yooyu yëpp dem leen wax ko andil ma ñu tey ab dërëm dafa naan ci compte ga ndax dafa nekk àll Sëñ Touba te mooy Sëñ Touba moo ko moom kon bu fa ba tey di ci teg naan def leen ca kon ab soññee la ci Touba ca kanam loolu nag noonu waa Touba ca kanam ñi ngi ñaan mu ñaanal na yàlla ci barke Sëriñ Touba bañ dégg lim no wax ndax dafa wax ak noonu wax ak taalibe yëpp itam ci Touba ca kanam ndax bu fa bay àllalam def ci bépp taalibe bu ko dégg kon da nga xam ne sëñ bi bàyyi na xel kuréel gi te liggéeyaloo na kuréel gi kon nag ku bëgg a liggéeyal Sëriñ Touba yaakaar naa kon bu waa da nga bàyyi xel kuréel gi yow itam suñu yaakaar it gën naa dolli ku baax a baax ci Touba ca kanam gannaaw Sëriñ Touba mosu cee jële loxoom waaye liggéey bii fabaat na lii toll nii defaat ko ci ngir ñu liggéeyal ko Sëñ Touba kon suñ xel gën naa dal ci ne Sëñ Touba ànd na ci liggéey bi ndax lu moom suñ Cheikh Mouhamadoul Mountakha moom lu mu ànd rek na tëblewu ni Sëñ Touba ànd na ca loolu moom yaakaar naa ne lu ñàkk basira na nga xam ne fu Sëñ Touba jublu su Sëñ Mountakha jublu fa la Sëñ Touba jublu te it lépp di ñaanam ko nangu wax naa ko fan yi bu yeggul nee naa ko la maam Cheikh Ibrahima waxoon day feeñ na ci yow la mu ne woon ku fi nekkal Sëñ Touba su ñaanee ñu may ko su tineew ñu tin ko waaye sa ñaan gii de ñëpp xam nañ ne yàlla nangu na ko te may na la ndax ndox mii ñuy wax ci dëkk bi lépp ñaan gu nangu rek la kon nanu ñaanal bu baax a baax ba yaakaar gi mu am ci Touba ca kanam te di ko ci wane yàlla bu mu tas mukk nanu ñaanal bu baax a baax ba seytaane mi mën a yàq te lu baax lu jug mu jéem koo dogale nanu ñaanal ba mu bañ a am mukk aw yoon ci Touba ca kanam nanu ñaanal ba àgg fañ jëm te bañ am ndog ci bàkki Sëñ Touba nga xamal ko ne ko ñi ngi yeesal sunu pas-pas ak sunu jaayante ci moom fedd sunu laxasaay fas yéene topp ci gannaaw moom ànd ak moom ngir Sëñ Touba liggéeyal Sëñ Touba amuñu tànn nag ci liggéey bi nu ko tànnal rek noonu la ñu gënale noonu la ñu gën a juboo te xam nañ ne loolu moo gën ci ñun te noonu lañ ko fas yéene defee. ñu leen di jotali kàddu yu nuyoo sëriñ bi ak kàddu yu cant ak ngërëm ñëma ko ci yaag boo dem kilifa yi nga àndal yëpp ak bokki taalibe yi ngeen àndal yëpp den jotali nuyoo sëriñ bi ni ma ko waxee léegi wax ji du gudd ndax yoon wi moom yoonu jëf rek la te lu ñuy def rek Sëriñ Tuubaa lañ koy defal
te moom lañ koy seereel kon moom lu muy defit Sëriñ Tuubaa la koy seereel yéen na xam na ne yéen a ngi ci waaru bu dégg ba cëkk te lu mu leen digal ngeen def ko bu leen digal tam ngeen jéem a dàkk ndigalam loolu nag moom ulaa'ika yusaari'uuna fil xayraati kon loolu rek mooy li ci am kon sëriñ bi neen mi ngi leen di sant di leen gërëm ci liggéey yi nga xam ne yéen a ngi koy taxawu yëpp ci dëkk bi te li ngeen ciy def lépp dara génnu ci dëkk bi moom ngeen koy defal te saa su ngeen accès ci moom yëg cofeel ak jàpp gu rëy gi nga xam ne am na ko ci yéen ngeen xam jom ak yitte ji nga xam ne moo leen tax a jug kon nee na mi ngi leen di ñaanal bu baax ci barke Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom ngeen jug ngir fas yéene koo liggéeyal yàlla mu gàttandu leen ci bu baax ba dafa ngeen yéenee àgg bëgg fa jëm lépp bu defee leen ci tawfeex ngeen àgg fa te dara bañ leen a gàllankoor ndax xam na seen njàmbaar xam na seen yitte lii nag bëriwut da ko tàmbalee rek ndax xam nga ne joxe woon na juróom fukki million yoo xam ne ñu ngi ko tegoon ci loxo Sëriñ Youssou Diop mu yóbbul ko gouverneur bu Njaaréem boobu ba tey ñu ngi leen di soññ sax ndax nit ñi fi ñu toll ci xat-xat waaye xam nga état mënta def dara te deful recensement bi nag moo yàgg ndax lañ nattoon yaakaar moom la doon ci lim ndeke weesu na ko di wéy ndax ndeke dem na ci 2 junni ak juróomi téeméer xam nga 2 junni ak juróomi téeméer rek boo xoolee buñ leen séddale woon 50 millions ku ci ne 4 junni nga am kon loolu bëriwut lim bi mën naa nur lu bari loolu war rek sëriñ bi comme na ma ko waxoon ci jël nga da ko tàmbalee ndax boo jàppatoo ne ëpp na téeméeri kat daa tàmbale woon loola moo taxit mu génnewaat lu mat 100 millions ak juróom fukk fas ko yéene dugalaat ci biir liggéey boobu nag mu jël ci 100 millions ngir xam ne ñëwoon ngeen ci moom laaj ci ko ndigal te xam na ne ñaan nga képp ngeen di séentu ci moom ndax taalibe yi am nañ positif joxe te ñu ngi joxe waaye nag lépp lu ñuy jëfal Sëriñ Tuubaa yéexam di caa war a dugg kon noonu rek la lii moom kon lim jëm ci fexe ba manque ndox mi ci biir kër yi ndax sonn nañ ñu ngi xool sax ba xam tante yi nga xam ne ministère de l'Intérieur am na fa ngir ñi nga xam ne mënatuñoo dëkk seen biir kër ñu ngi ko waxee ñu seet ci kër Sëriñ Tuubaa fu ñu leen dugal maa ngi ci doon waxtaan ak sëñ bi léegi bu ma noppee yéen rek dinaa daal di jokkoo moom waaye sëñ bi ak soññ rek la ci jublu ni mu ko defee itam ni la jënde ceeb bu bari ak diwlin ngir jox ko sëñ Youssou Diop nii bu ànd ak daayira Hizbut Tarqiyyah ñu séddale ko ci ñu jotoon na recensé ba noppi ngir xam ne nag ndegam yéene ngi woon ci waaru daaw def ci liggéey yu am solo ba moom ci boppam mu gërëmal leen ci boppam ñëpp rafetlu ko ren jii itam ngeen tàmbalaat ci lii kon faaw moom itam mu feeñal ci yéeneem ndax ni mu ko waxee rek am na ci loo xam ne état la war ñoom itam lañ ca war def ñoo ngi koy def waaye bokkuñoo yéen fu nu ngeen di jëfe ak fu seen liggéey di jëm kon loolu mooy lii rek ñu tàmbalee ko te di soññ ñëpp képp ku leen ci mën a jàppale ci oto wala gasoil wala lu mën rek wala suuf wala lu mën doon loo xam ne daal dana gën a yombal nit ñi ndax màggal li des bëreetul ay bis la laaj na liggéey bu farlu te gaaw ngir màggale ci biiru ndox moom dara gën ko métti suñ bi rek moom nee na lim ci jëf wutaloo ko liggéey bi muy def ndax lépp taalibe Sëriñ Tuubaa yoo ko fendi man nag taalibe bu ñu nekkee ci jaaxle lu mën ci taxawalee bañ génn ci rek dana ko def nee na wutaloo ko loolu noonu rek la ko jàppe kon yéen itam ñu ngi leen di sant di leen gërëm ngeen gën a góorgóorlu rek te xam ne li kullin ila sha'win wala xarakaatu walakin azizun li rijaali subutu jug jëm ci lu baax yomb na lool waaye li jafe mooy fexe ba sax ca ndax mbooloo saa su yëkkati ko rek saytaan day jug taxaw saytaan nag mooy yuwaswisu fii suduuri naas min sharril waswaasil xannaas allazii yuwaswisu fii suduuri naas day dugg ci biir xalaat yi ak xel yi den jax si ku ne mu lay gis la soobu te loolu bokk na ci li gàllankoor li am solo na kon mooy li ñuy def ñu koy seeral yàlla tey xam ne kenn ku ci ne di seet Sëriñ Tuubaa ci sa digg sa morom bañ cee dugal bakkan bañ cee dugal bànneex bañ cee dugal dara
ndax sëñ Bala nee woon na yàqu seetaan moom Sëñ Tuubaa dindi na ko fi loo fi gis mu yàqu rek yàqu bakkan la waaye seetaan moom Sëñ Tuubaa sori na ko malaktu nafsiya wa zahzahtu l-ayn mooy loolu kon nag ñi ngi sant bu baax rek tey dalem xel bu baax ndax na ma ko daa waxee at mu jot te sëriñ bi noonu la ko waxee mooy seen kilifa yi leen jiitu yi ne seen kanam ñoom ñëpp koo ci xool rek ñëpp ay jàmbaar lañ ñooñu doy nañ leen ab soññ ndax jiitu leen ci liggéey bi liñ bokk ci sëñ bi yëpp dañ ko jël teg ko ne ngir xam ne ak taalibe bi mooy jaay ci sëñ bi ak yéen taalibe yi nga xam ne yéen topp seen ginnaaw waaye li am solo rek mooy gën a defu nas mel na kurus rek mel na kurus nekk jënd jëmm isa staka minhu udwun tadaa lahu shahirul jasadi bi sahri wal huma te xam ne fu ngeen àgg rek def yoon say moo leen fa àggale kon nag ñeneen yàlla dimbalee ci barke Sëñ Tuubaa ngeen dox ba agsi fii mu ngeen fexe ba defaat jéego yu ko gën a ëpp ngir sàmm ko ndax ndam moom yàllaa koy joxe waaye nag nit a koy sàmm suñu bi laa daan wax ne barke coonaa koy tey kon li ngeen defoon ba daj ci ba mu agsi fii na ngeen di dajaat lu këpp ngi di ko sàmm wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri ma nabaat